am lu ñuy wax bombe atomique ña ko am ci àddina bi dañuy dem ba ca àll ba ñu dugal fa bombe ba denc ko jël ñeen fukki caabi tëjee ko jël ñeen fukki góor jox leen ko feek dajewuñ duñ ko ubbi bombe atomique yër garaaw bu gum garaaw am na benn baat bu xale yi foye muy fase naa la ni bombe atomique garaawee noonu la baat boobu garaawee mer rek ci téléphone fase naa la soo ko waxee yàq nga lu réy ci àddina mag ñi dañ daan def bu sëy demee ba jafe ñu toog waxtaan bu téye ñu dindi sëy ba buñ ko bëgg a defaraatee mu yomb waaye xale yi tey ku ci mer na fase naa la ku jigéen ku mer ne may ma sama baat seetlu ngeen loolu de dem nañ ba ci tribunal yi dañoo wax ne kaa yi nga xam ne mooy fase ci Géejawaay at mi dañ am 3500 cas Géejawaay kese Géejawaay kese ñetti junniy fase ak juróomi téeméer dinañ koy yóbbu dossier tribunal at mu jot Pikine ñëw Caaroy ñëw Almadi ñëw Dakar Plateau nga génn dem ci dëkk yi loolu nag gaa ñi ñun imaam yi dañ ci am responsabilité imaam war nañuy wax ak xale yi ñi takk soxna wan leen nan la ñuy amee te gis nga saa yoo waxee sa jabar déglu leen de may naa la sa baat xam nga loolu lay xale yi faral di wax tas na mënoo koo takkaat parce que boo ko mayee baatam ñetti passé lay yóbbu ñett may naa la sa baat ñetti passé lay yóbbu yéen ku nekk ci jumaa ji sax mos koo wax sa soxna xamal ne war nga koo bàyyi mu sëyiwaat nga soog koo takkaat may naa la sa baat waaw am na ku ma ko fi laaj ci tafsir bi imaam ne ma nan la ñuy fasee kon booy fase da ngay xaar ba ndaw si set àndook moom ca set ga nga ne ko fase naa la bu dee ci arab nga ne ko anti taaliqun yow ku fase nga noppi boobaa nag sëy bi am na rëng-rëng waaye tasa gudde boo waxee loolu soxna si biir néegam ba mu nekkoon fa lay nekk ci kër gi nga ko waxee foofu lay toog sa jabar la ba 3 mois boo dee da lay donn boo dee bu dee nga donn ko te tey ku miraas yi woon loolu ñu naan dañ na la du donn fase nañ ko ku fase jigéen ci waxin wii ma wax fase naa la benn baat sëy ba am na rëng-rëng waaye jeexagul soxna sa alquran bi ne yaa ayyuha alladina amanu ida talaqtumu nisaa fattaliquhunna li iddatihinna wa aasul iddata wa taqullaha rabbakum su ngeen leen fasee ñu nekk seen biir idda wala yaxrujna du ñu génn de dégg ngeen loolu jigéen léegi na jigéen ñoom ñoo ko yàq da ngay gis kenn koo xam ne imaam benn fase la ko borom këram fase takkusaan day jël téléphone am woo ay càmmiñam yëpp ne leen kaay leen jël si bagage yi man kay fase nañ ma kaay leen jël si télé bi kaay leen jël si lal bi kaay leen jël si ma déedéet day toog ca kër ga de dégg ngeen li ma wax ndaw si ci biir kër gi lay nekk yow mi wax ne fase na yow mi ko wax fase dëgg la doo ko jox dépense doo wéet ak moom waaye ma ne jabar la ba léegi soo dee te amul 3 mois dalay donn ku jigéen ki ku góor ki bu dee matul 3 mois jëkkër ji day donn jabar ji bu dee matul 3 mois ku góor ki day donn fase it nag kenn du feebar def ko soo feebaree na nga xaar ba wér
koy fase nga soog koo fase waxuñ nag sibiru ak socc yooyu feebar yu ndaw la waaye koo xam ne dañ ne ma nga tëdd hôpital nga ne la ana malade ba ñu ne ah moom kay yàlla rek a xam xanaa ngeen ñaan bu bindee leetar jabaram ne ko fase naa la tere nañ ko fase ma tàbbi na waaye bu dee ca feebar ba lu mu yàgg-yàgg ndaw si day doon xam nga loolu ku ko miraas coow topp la da ngay dégg rek jigéen ñi naan la pourtant fase na ko ba mu feebaree feebar boobu laa wax su fekkee wérut ba waa ji am 5 ans dee ndaw si day doon xam nga li gën a yéeme donte ndaw si dem na sëyiwaat ci beneen jëkkër ba am ak moom doom gannaa ci feebar la ko góor fase woon te góor ga wérul ba am 5 ans ba 10 ans ba 20 ans jógut ci lal nekk un que moom bu dee jabar jooju day ñëw donn si fase garaw na de jigéen day teg añ ba muy waaj a ñor jëkkër ñëw dóor benn baat añ ba kenn du ko añet parce que yaa ko fase moom it mu commencé jël ay bagaasam léegi jigéen ngeen déglu baax soxna yi ne yàlla tere yàlla bu mu leen dal góor gu am fulla ga ba jabar ja meree ne ko may ma sama baat bàcc mu ne ko baat benn laa ci am te dama koy dundee duma la ko may mu ne ko baat benn kese laa ci am dama koy dundee duma la ko may parce que boo ko mayee baatam yow ñàkk nga ko dootoo ko mën a jëli léegi nag ki fase jigéen ñu ne ko toogal ci biir kër gi mu toog moom it iddaam pareegul muy lijjanti ay ngoro góor ñi di ñëw di dugg ci biir néegam di fay toog jëkkër ji sañ na koo génnee këram ku fase jigéen fekk mu ngi ëmb yaa koy jox dépense ngir sa doom la amee bam am doom bu koy nampal yaa koy jox dépense ba doom ja fer léegi nag gaañu ku fase rek ñoom yaakaar na jeexal nga ci du noonu de gannaa da nga koo fase xam nga dañuy wax naan ëmb kenn du ci fase ah kay mbërëg reegal la kenn dul fase jigéen bala nga koo fase nga xam ne dem nga ba mënatoo na nga ko laaj ndax yaa ngi set bu ne la maa ngi set nga soog koo fase waaye bu fekkee dafa nekk ci deret nga fase ko yow góor gi dañ naan la demal jëli ko soo bañee ñu dóor la soo bañee ñu génne la réew mi boo lànkee ñu tëj la fukki at ngir fase ci deret kenn du ko def gaañe nag dañuy mer rek dóor bal ba waaw laaj leen ma ku fase soxnaam soxna si ne ko waaw yaa ngi ma fase waaye man maa ngi ci sama deret xam nga da koy jëli for force jëli nag niñ koy defee du noonu foofu laa bëgg a tëjee sax soxna boo ko fasee jërut ngay indi ay nit di seedeloo léeg-léeg ñoo benn imaam ne leen kaay imaam kaay seedeel ma damay fase lànkal fase jërut seede dama fi am kaa bi ma ñëwee ees benn xale bu jigéen boo xam ne am na ak boroom këram ñaari doom yu góor ñu coowoo ñu ñëw fa ci guddi ne ma daal dañoo bëgg nga seede ñu ma fase ko alxames ma xam ne mer nañ ma def nag yëfi technique ma ne ko waaw guddi alxames nag moom baaxut a fase ñu ne maa imaam may ne noo guddi alxames boo ci fasee man mi ko seede rek maanaam damay yàqule loo xam ne kenn mësu koo gis te yéen ñii tamit da ngeen am coono yoo xam ne da ngeen di bàyyi ba dimanche bu dimanche see ngeen ñëw dinaa ko mën a seede man daal dimanche ci suba ma taxaw ci tali bi gis ku góor kaa ngi gàddu saak bi ku jigéen kaa ngi gàddu xale bi ñu dugg seen marché dëppaat ba ñëwee fekk ma ci bopp koñ bi may ne waaw gisuma leen de ñu naa bàyyi ko imaam juboo nañ far da ngay am technique waaw gaa yi bu ñu meree sa doom bu jigéen gis nga bu meree ñëw noonu taala da ngay am technique dafa am suñ benn xale bu suñ benn jarbaat xoolal yaayam lal ba mu doon tëdd 1979 ba léegi moom la yaayam amee moom ki ko takk jëndal ko lalu 800000 defal ko coiffeuse
dàll yim amee mat na téeméeri dàll yëre yi armoo la ba mu fees mu mer rek woo ma maag magam ne dafa bëgg jëkkëram may ko baatam te jëkkër jàng ca réew ma waaye mag ji ku dëggu la mag ji taxaw ba ca kanam mu ne ko waaw ku moom dàll yi mu ne ko man ku moom lal bi mu ne ko man mu ne ko lu mu jar mu ne ko 800 000 mu ne ko sa lalu yaay ba xam nga lu muy jar léegi mu ne ko déedéet mu ne ko 7 000 ñaata peeru dàll nga am mu ne ko 85 peeru dàll am naa ko mu ne ko sa yaay dey fekk naa ko muy suude dàllam yi dagg amul dàll mu koy suude tam nga toog di muñal sa pap sa salle de bain bi nan lañ ko defaree mu ne ko sama salle de bain bi day waa ji moom def na ci daanaka 400 000 mu ne ko sa yaay ba léegi bu bëggee suturlawu day dem ci duusu sàkket wa suturlawu fa ca urmbal ba Cissé sa yaay ca urmbal ba lay dem suturlawu xoolaatal sa bopp ñaata ngay dépensoo mu ne ko daf may jëndal soble saako jëndal ma ceeb saako jox ma 6 000 man ak sama ñetti doom mu ne ko sa yaay nag ajjuma la ko say baay def 1000 francs ne ko loo man boole ko ci toogal sëy mu ne ko toog naa sëy kooka ma àndatoon am na ci turandoo ba kook tari ne alquran mokkal sëy yi ñun góor ñi nañ ciy jàpp buñ ko defut xale yi daañ tas de xale yi xamuñ farata de ba pare dañuy xuloo loo xam ne du dara woo naa la jotuma la rek fase naa la attaaye bi ma la waxoon yow pareegoo yow yoroo ko de demal dinaa uti sa morom billaahi wallahi wa tallaahi da ngay téye jigéen toroxal ko nga dem topp ci ab star mu toroxal taalibe biñ la may téye ko yow ko góor sa baay sa yaay fii ñu ngi mën a ànd ak yow ci sa soxna téye leen may ñaan nag goro yi am na sëy yu bëri yoo xam ne ci ñi ma ko sañoo wax goro yi dinañ ciy def yoo xam ne baaxut xam ngeen li xew gis nga doom bi nga jurul mu màgg ba mat nam toll sa doom gis ko bëgg ko lu mu ko wax mu ne ko waaw bu ko indee ci kër gi yow yaay ji boo bëggee jàmm boo négocier ñaaray am sëy ba tas mbaa sa doom génn uti appartement ñoom ñaar ñu nekk ca nga wéet waaye yow xale bu jigéen bi sëy si yewit waaye ngeen la waaye kii lu mën a am soxna see ko liggéey waaye imaam da ngay dem ci kër fekk fa yaay joo xam ne danaan boq du ñemee wax xale bu jigéen ba naan sayang moom gerefaas ba mu teg muy teg 400 000 moo tax mu yaakaar ne mu gën ci àddina waaye jigéen mën a goo gën sa yaayu jëkkër lu dul nga jur ku mel ni sa jëkkër fase yi bari na tas yi bari na tas baaxut fase baaxut dañuy wax yow góor neel du ma fase yow ko góor ki neel du ma mos a fase def ko sa principe xam nga lu xew dang naan jigéen gu bëgg ta toog nag bëgg a ñibbi kooku moom mënuma ko téye waaye gis nga dañuy wax góor 1 la foofu lay tëjee jigéen 0 la taala 1 célibataire kenn la du dara dem leen takki soxna dañuy wax ne célibataire bu jullee ñeent fukki julli ci lañ koy soog a fay genn li ci des yëpp dañ koy noté rek ne xamaguñ baax na wala baaxul ki marié nag bu naafila ki nga xam ne mu ngi ak soxna mata am soxna takk ko bu defee ñaari rakka dañ koy fayegum julli gii mu war a julli si bu ko jullee ñu fay ko bu naafila ñu fay ko gaañu ni ne góor 1 la jigéen 0 la waaye 0 am doole yow 1 bi boo amee benn 0 boo ko boolee muy ñaata muy 10 waaw léegi 0 boobu bu baaxul jarul sànni demal uti beneen 0 indi ca muy ñaata 100 bu 0 boobu baaxul bul sànni de demal uti beneen 0 teg ca muy ñaata 1000 bu baaxul bul sànni de indil beneen 0 teg ca muy lan 10 000 dépasse la bu baaxul nag yaa baaxul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.